bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin dellu si nañ sunu bindu ashalul masalik bu cheikh Muhammadin al Bishar rahmatullahi alayhi wa radiya anhu tey mooy sunu ñetteelu bind nee na wa kullu ma qad jaana anin nabi min malakin aw anbiya aw kutubi wa kullu ma lépp loo xam ne day wax li nga xam ne dañ ko war a gëm mu ngi ci pas-pas ba léegi wa kullu ma lépp loo xam ne xadd jaa ana ñëwal nanu mooy dikkal nanu anin nabi bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam min malakin ci malaaka wax ju aju ci malaaka ak lu ci aju aw anbiya wala anbiya yi mooy yonenti yàlla yi aw kutub wala téere suñu borom yi aw yawminal aaxiri wala sunu bis bu mujj ba aw amri sama wala muy mbirum asamaan mulkoog malako rek yu ci aju loolu de imaanu naa xabar jaagi noonu imaanu naa sunu gëm bii ci loola xëyban ci kumpa xadd lazima war na waaw lépp lu nu yonent bi nettali ci wàllu malaaka waaw yonent bi ci wàllu ay malaaka am na malaaka yu nekk nangam am na malaaka yuy ñëw yu wàcc suuf nangam wala boog wàllu yonent yàlla ya weesu woon lu ñu ci yonent bi nettali wala téere yee jàlloon lu ñu ci yonent bi wax wala bis penc xam nga bis penc moom ak seegut waaye lu ca yàlla xibaar yonent bi wax ñu ne bis penc nangam dana am ak nangam wala boog mbirum asamaan moo xam wàllu waxyu wala boog wàllu yonent ba mu reñaanee lam fa gis ne asamaanu nangam am na baytul maamuur ak yam fay wax sidratul muntaha tudd yooyu mu ñuy wax noonu ak melokaan ya loo xam ne yonent bi moo na ko xibaar rek loolu faw danga koy gëm waaw faw danga koy doonte yow gisoo ko doonte kumpa la waaw ni ko wàllu bàmmeel waaw ku dugg ci bàmmeel nii lañ lay def nangam yooya lu fàddu la ci yow mën naa am sa xel nangu ko ndax bàmmeel ba kat boo ko xoolee wax dëgg yàlla ñu naan la waaja dañ koy toogal day def nangam malaaka dañ koy def nangam te yow boo xoolee ay mën naa am yax nga fay gis yu mel noonu loola doo jëfandikoo sa xel da ngay waxee ko maa yantiqu anil hawa yonent bi lu mu wax yàlla ne lu mu wax dëgg la kon lu mu ñu xibaat te mu wóor ñu ne ci moom la bàyyi ko rek loolu moom dëggalal maanaam imaanuna xayban bihi qad lazima loolu day nekk lu war de boo ko weddee rek weddi nga yàlla wa minhu bokk na ci yooyu nag nga xam ne yonent bi moo ñu ko xibaar te nga war koo gëm ashraatu jamii saa waaye mën ngaa wax ashraatu majii saa mooy gën a jub ka shamsi wal mahdi wa kal jassaasa wa min bokk na ci yooyu ashraatu maji saa mandargay dikkug bis penc dafa mel ne nag moom ni mu bindee ashraatu jamii saa mandargay mboolem bis penc waaye dikkug bis penc rek la ci bëgg a wax maanaam nu ñu koy waxee mujjug jamono mandarga yi nga xam ne day wane ne adduna bi li ci des bëreetut adduna baa ngi ci yoonu tukki mandarga yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu koo jàngaloon dafa am hadis ba fukk la tudd yoo xam ne nee na day wone dikkuk bis penc fukki mbir moom la borom téere bi dana ci lim yu bari moo tax ma ne kashamsi ni ki jant bi wal mahdi ak mahdi muy Muhammad ibnu Abdullah wakal jassaasa ak ni ki rejokat ba yonent bi alayhi salaatu salaam daa bokkoon ci yooyu mu lim mu ne bokk na ci mujjug balaa àdduna tukki da ngeen gis jant bi muy fenke fam doon soxe waaw jant bi xam nga jant boo xëyee day fenke ca penku ba jëm sawu dañuy yeew benn bis rek mu daal di safaanoo nag daal di tàmbalee ca sowu ba ñëw ba ci digg bi mu delluwaat mandarga moom loolu su boobaa dañuy wax ne jamono ji day soppi ko lool bis bi day gën a gudd wax na ci yu gën a gudd dañuy bañ leçon bi gën a gudd lool waaye jant bi nga xam ne day fenki sow loolu bokk na ci màndargam adduna buy waaj a tukki wal mahdi ak dikkug mahdi kenn lay doon koo xam ne ci sëtu sayyidatuna Fatima lay bokk ca mujjug jamono dana ñëw bu ñëwee moo ko Isa dañ fiy daje nit ko baax la koo xam ne moo ko yonent bi ñooy bokk aw tur ñoo bokk turu baay nga ñooy bokk aw tur Muhammad ibnu Abdullah lay tudd ca mujjug jamono dana ñëw loolu mandargam adduna buy waaj a tukki la wakal jassaasa ak niki rejokat ba
mbindeef lay doon boo xam ne bu ñëwee day ànd ak masiixu dajjaal di ko wëral ay xibaar di ko jox kooku ak dikkam day wane ne ñu ngi ci mujjug jamono bala àdduna tukki dina ñëw loolu yëpp yonent bi moo ko xibaar ñu war koo gëm waxal xibaar bi tawbati ak tëj buntub tuub day wax ne ci mujjug jamono danañ dem ba tëj buntub tuub nee na am man walis ka nga xam ne asima bàkkaaru na yàlla na ci yàlla musal yàlla jéggal nu day dem ba képp koo xam ne ci mujjug jamono dëgg-dëgg ko defati bàkkaar kenn du la ko jéggal wala iyaasu billah waaw wala iyaasu billah yëpp boo xoolee sara bi indi na ci yu bare bari waaye yooyu boo ko bëggee topp nag day xaw a day tabarkalla day gudd ok mi ngi noonu tëj buntub tuub nga xam ne ku moyeti yàlla kenn du ko jéggal waaw ku moyeti yàlla deesu ko jéggal war rafe ak yëkkati ga lil quraan ñeel quraan wala ilmi ak xam-xam ci mujjug jamono alquran ak xam-xam suñu borom da koy yëkkati ñetti wax am na ñu ne nu mu koy yëkkatee ñu ne day fàtteloo ñi ko xamoon da lañ koy fàtteloo waaw kaa ngi yeewu rek duñu xamante dara wala ñi amoon xam-xam yeewu rek yàlla rocc ko am na ñu ne déedéet da koy jëlee ci téere yi maanaam dañuy xëy rek ubbi kaamil bi duñu fa fekkati dara kaamil boo ubbi doo fekk dara suñu borom yëkkati ko waaye wax ja gën a wér mooy suñ borom bu fiy jëlee xam-xam ak waroom xam-xam yi ak alxuraan da koy jëlee ci dënnub da koy jëlee ci faat ñi nga xam ne ñoo ko mokkaloon waaw ñi mokkaloon alxuraan di faatu ku xool jamono ji ni mu demee sax naa gis ne borom xam-xam yi ñi ngi dem te borom xam-xam yi dem boo wëttandiku duñu am ñu leen remplacer nga borom xam bu mag dem te nga gis bu fekkee ñeneen ñëpp daanaka dañoo yittewoo wàllu adduna kenn ku nekk yor sa métier borom xam-xam bu ñu demee te amuñ ko leen wutu loolu bu yàggee rek xam-xam dafay daal di jógee waaw fi mu toll nii moom tàmbali na sax nag moo tax ku ne war a góorgóorlu ci xam-xam. kama yansilu ni muy wàccee Isa yonente yàlla Isa yaqtulu di rey ad dajjaal naka noonu mujj jamono Isa day wàccaat day dikkaat bu dikkee fekkante fekk mahdi yu dañuy wax ne mahdi yu ci boppam sax mooy ànd ak jullit ñi ndax dajjaal benn waaye la bu yonente bi nettali boo xam ne day pat ku xaw a doy waar lool daal di xaw a yor am pouvoir bu rëy yor lu mel ne àjjana ak sawara ko ànd ak moom mu dugal la ci àjjana ja loolu mel ne àjjana mën naa loolu rek mën naa nekk système wala ak dund yàlla xam nee ñu jëba dañ fay bind ci aji weddi la te ñëpp jullit yi ñëpp koy mën a jàng doonte yow jàngoo sax jullit bu jàngul ki jëre ummi sax da koy mën a liir ñëpp koy mën a liir ñu bari nag danañ fitnawu ba topp ko ci tappaleem yooyu mu nekk waaw di toroxal jullit ñi di leen sonal jafe-jafe yu metti am fi waaye bu mahdi yu ñëwee mooy ànd ak jullit ñi di ko xeex ba ñett ko ci benn barab fële ci baytul maqdis ñu gaw ko foofu bu Isa ñëwee nag nee ñu Isa ci boppam moo koy rey waaw Isa ci boppam moo koy rey waaw Isa su boobaa bu dikkee nag day mel ne ku bokk ci xeetu yonent du dikk ngir nekkat ab yonent ci diina yonent bi alayhi salaatu wasalaam la nekk ndax yonent bi kenn du ñëwaat ci ginnaaw di woote dara mi ngi noonu kon ku ñëw yeesal rek ngay def nit ñu baax ñi subaa nag bu yonent yàlla Isa faatoo ñu denc ko ca barab yonent bi nee ñu alayhi salaatu wasalaam yooyu yëpp ñu ne ay xibaar la kama yentule Isa yaqtulu dajjaala di rey dajjaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul julli mukk loolu bu noppee day ñaan suñu borom musal ko ci dajjaal musal ko ci lu mel ne mbugalum bàmmeel wa fatxi Yajuuja ak ubbik baaraasu Yajuuja inna Yajuuja wa Maajuuja ñëw na ci alquran ne ñaari mbindeef la ñu yoo xam ne ci xeetu doomu aadama lañ waaye dañoo xaw a doy waar lool ci bind waaw ci bind nga sul xarnay ni ba ko gaa yi waxee yow sul xarne dimbale ñu ci Yaajuuj ak Maajuuj mu defal leen baaraas waaw mu defal leen baaraas ne ñu ngi leen tëj foofu heure bu demee ba jamono adduna di waaju tukki nag dañuy génn waaw suñu borom bu ko nammee rek dañuy génn ndeysaan fa izaa jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan wa kaana wa'du rabbi haqqan loolu ci mujjug jamono lay doon bu ñu génnee nag lu ñu romb rek falaxe ko waaw lu ñu romb rek dañ koy falaxe loolu ci mujjug jamono bokk na ca sabab yu mag yi nga xam ne day wane tukkitale adduna fi mu toll nii nag am na ay sabab yu ndaw yuy am waaw ko gis mooy yàlla gi ni mu demee nga xam ne tuuxi doona gën a da nga koy dégg réew nangam légalisé na ak ngóor jigéen nga xam ne lu bonoon lépp léegi day daal dagan yu ne di xew ci adduna bi yooyu yëpp ay mandarga la waaye yii nag mooy ay mandarga la yoo xam ne yu mag la nga ne bu ñëwee rek tukkil adduna da moom dafa jege lool waxas fin akugul luf wala goo xam ne topp na mooy toftaloo na mooy la ay tremblement de terre yu méttee métti
yonent bi neewoon na dana am yoo xam ne dana am yu rëy boo xam ne dana am ci penk bi am tremblement bu mag buy am ci sow bi am buy am ci jasiratul arab yu rëy waaw bokk tak nag yi ngay dégg nii dana am yoo xam ne moom yu gën a doy waar lay doon nga xam ne suuf si day jekki xar rek la nekkoon ci biiram lépp dugg ci biir muy xar di dem rek bokk na ca mandargay bi dikk gu bis penc mu ne naarin sawara woo xam ne tasuuxu dana jiital annaasa nit ñi ardal xashri jëme leen ci suufu pang ba aw sawara woo xam ne day jër-jëri di tàkk di dem waaw su ko defee nit ñi di tuxu fu mu àgg nit ña daw bu nit ña yendoo mu yendu noonu ko yonent bi nettali bu nit ña fanaane mu fanaan ànd ak jom dàq leen foofa rek la ci yàlla musal yii yëpp nag dañuy wax ne jamono yami am day fekk daanaka ay yéefar dong ngay am ci kaw suuf ndax mahdu yu may day faatu yonent yàlla isa alayhi salaam moom it génn àdduna fekk nag ñu àtte nag ndeysaan dañ fi toog ay fan yoo xam ne jullit ñi dañuy gañewaat waaw chrétiens yi isa xamal leen ni leen li ngeen nekkoon du dara waaw damm rey mbaam xoox yi damm loolu ñuy kii noonu mooy seen courant boobu mu damm ko àtte ci suuf si nag ak maanu diggante boo xam ne mbay mi day nangu lépp day nangu waaw yaa juuja maa juuja dañuy dee yonent yàlla isa day ñaan saa borom moom mahdi su ko defee mu jële leen fi waaw mu jële leen mooy ñaari rab yooyu ñu doy waar ñooñu daal di taw ci suuf taw boo xam ne taw naataangay lay doon nee ñu dana am ay at yoo xam ne asaka kenn du ko mën a jël ndax ñëpp dañuy am waaw yëfi da taw féex bu nee ba àdduna di waaye tukki nag suñu borom day yebal ngelaw la jullit bu ko nooyee rek da ngay daal di faatu mooy nekk sa sukkuraat ngelaw lu neex ju sedd jullit ñi bu ñu faatoo nag dañuy wax ne kuy waxati laa ilaaha illallaah ci kaw suuf du fi amati ñooy ñi gën a yées nit ñi ñooñ nag ñoo fi nekk ay fan yu yàggut suñ borom bu àdduna tukki ñooñ la fi fekk wa fitnatil mahya ak fitnay dund wa dammil xabri ak tàncug bàmmeel waaw fitnay dund moom bari na lépp loola tee tal yàlla rek loolu fitnay dund la adduna ji nii mu demee nii jégi yokku ñuy firfiri ñee di tukki jëm côté bee fu nit yaakaar dund gu neex daw jëm fa ñee di jaay seen bopp ngir bëgg a dund ñee di jaay seen ngor ñee di génn seen diine yooyu rek fitnay dund la waaw fitna yi moom bari na foo ko làmb daj ko waaye lépp lu dul yàlla nit ki lépp lu mu yittewoo lu dul yàlla loolu fitnay dund la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko wa dammil xabri ak tàncug bàmmeel waaw werante nag am na ñu ne kenn mënu cee mucc waaw tàncug bàmmeel kenn mënu cee mucc ñaari weti bàmmeel yi yëpp ñëwaat tànc néew bi ba mel ne ak wëñ am na ñu ne loolu moom yéefar ba lañ koy def am na ñu ne jullit bi dalañ ko def waaye nag am na ñu ne jullit bi daal loolu dana am waaye na muy amee du metti ci moom lool waaw na muy amee du metti ci moom lool dammil xabri am na ñu ne noonu nga xam ne yaay jóge gis doomam ni ko saraa bi waxee yaay ja sogg ko kott ko bu baax loolu mooy tàncug bàmmeel ci ab jullit waaw yàlla daal moo ko bari yërmande la ci jullit ñi ci ñëpp sax waaye rawatina ci nun jullit ñi yàlla defal ñu ak ngëm ba ñu faatuwaale ko lu jar a ñaan la faatuwaale ko bari na koo xam ne wax dëgg ak jullit la woon tabaarkàlla tey réerut rek ñëkkute jàng waaye rek tabaarkàlla bokk na ca yooyu wa bi adab bokk na ci li ñu war a gëm wa bi adabil xabri ak ci mbugalum bàmmeel dañ ko war a gëm wal fattaani ak ñaari fitnalekat yi muy munkar ak nakiir wal xashri ak pang ma wan nashri ak dekki ka wa bil misaani ak ci màndaxe ma mbugalum bàmmeel yonent bi alayhi salaam daana ko ñaan allahumma inni a'udhu bika min adabil xabri daana ko ñaan moo tax ku la bëgg a gëmloo ne amut li koy tegtale bari na lool waaw bari na lool ndeysaan boo demee ci alquranul karim annaaru yu'raduna alayha ghuduwan wa ashiya waaw kër Firawna nee na sawara wa dañ leen koy gaaral suba ak ngoon ba noppi nag wa yawma taqumu saa'atu ñu ne leen adxilu ala firawna ashadda al-'adab ñu ne la ca dugg leen sawara kon lu njëkk la day mel ne tabarkàlla mi ngi noonu bëggalum bàmmeel yonent bi alayhi salaatu salaam romb na ñaar ñi ñu ngi leen di mbugal te mu ne lañ def day dañoo jàpp ne lu oyof la rek jëpp ñëw ne lu rëy la waaw kenn ki daraan def doowul siwu mooy bu tuuree ndox ba rek day dugal rek sawukaayam noonu su ko defee sobe sa taq ko muy dunde sobe maanaam mu dëkkaale sobe kii yi des nag daanaan rambaaj ñu ngi leen di mbugal kon loolu nag lu leer la wal fattaani ak ñaari fitne la mooy munkar ak nakiir ñaar ñiy dukki ci bàmmeel di fitnaal fitne mooy laaj yañ lay laaj waaye nag yusabbitu llaahu llaziina aamanu bil qawli saabiti waaw ndeysaan yàlla na yàlla taxaw su boobaa ak ñàngaaya kooku te néew ba faatu dugg bàmmeel jóge ci këram ko yaatu ko ak njabootam ko ak ñam mii noonu kooku dana tiit waaye suñu borom nee na
julli ñi de dana leen dëgëral su boobaa naka noonu wala xasri wan nasri day mel wan nasri moo waroon jiitu wala xasri wala ci deke mooy dekki moom it lu am la waaw lu am la yàlla saxal na ko qul inna al awwalina wal axirin la majmuuna ila miqaati yawmin ma'lum say doomu aadama doonte yaram dafa daggandoo ci suuf it suñ borom dana ko génnewaat waaw waaw qad alimna ma tanqusu al ardu minhum li suuf si lekk sax yàlla nee na xam naa ko dinaa ko génne ba jëmm ca taxawaat ne yéefari nag dañ cee jaaxle woon moom naan loolu nu mane nag iza mitna wa kunna turaban wa izaman waaye suñ borom moom mën na ko buñ dekkee rek ñu jiital leen jëma leen ca bisu fañ leen di attee àll bu tay tàlli ñay yi suuf si amul garab amul tubarkàlla wabil misaan ak ci màndexe ma peese seen jëf yi waaw fa amaa man uutiya kitaabahu googu ak wa nadau al mawaazina qista li yawmil qiyaama ñu peese jëfi jaam yi yooyu dana am boo yëree saraa bi nag yëpp bu ci nekk mi ngi la koy détaillé waaye buñ ci bëggee dugg dañuy ragal na day xaw a kii wa nafqi ak walga fi suuri ca buftu ba waaw suñ borom bu adduna bi tukki sant malaaka bi mu wal buftu bi ñëpp faatu waaw nee na summa nufiqa fihi uxra fa ida hum qiyaamun yanzurun bu ñuy dekkiwaat ñu walat buftu bi ndeysaan ñaar la nee na nag fa ida nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaalu bu ñu walee buftu bi askan da koy dagg askan waaw askan day dagg askan waaw tey amul laajante wa nasri suuxafi ak wasaare téere yi mooy fa man uti kitaabu gi man waxoon mooy bu ñuy séddale téere yi nga xam ne da ngay jekki-jekki rek capté sa téere nit ki day jekki-jekki capté téeram ci loxo nday yor sañ bañ loolu di wane ne koy namma texe la waaw bu dee ñeneen ñi rek dañ koy bañ a capté seen loxo càmmoñ su ko defee ñu weñaar leen ba ca ginnaaw ñu capté seen loxo càmmoñ loolu di wane ak texe di yàlla na ci yàlla musal wa bi siraati war nañoo gëm siraat muy lu mel ne ab pont bu ñuy jéggi waaw ñu yàlla defal tawfiq yàlla na ci yàlla boole dañ koy jéggi yàlla dem àjjana ña ca des wala ayaasu billah dañuy rot te ku rot rek ca sawara la jëm summa hawlil mawqafi topp tiitaange bisu taxawaay ba ma yow man xam tiitaange ya fay am tiit ba suñ borom wàcce jant bi mu gën a tàng ba tabarkàlla nit ñi di lab seenu ñaq ni nga dégg ñu koy nettalee tabarkàlla yu metti yooya asalullah al aafiya lii wa lakum yàlla defal ñu tawfiq metti waay booba tiitaange boobu tabarkàlla nee na yooyu nga gëm na luy am lay doon ku yor saraa bi di siraaju saalik boo liiree indi na ci yu yaatu waaye nag comme ñun téere bee ñu tax a jóg buñ ci bëggee dugg dañuy ragal yàgg fi borom saraa bi nee na siraat googu am na ay taxawaay maanaam da nga taxaw juróom ñaari yoon yoo xam ne fu ci nekk am na luñ lay laaj nee na nit ki dana jéggi siraat bu ñëwee ba ci buntu bu njëkk bi danañ ko laaj wàllu ngëm yàlla gis nga ngëm yàlla ni mu amee solo de ngëm yàlla nee na ñu taxawalaat ko laaj ko ci wàllu julli gis nga ko kon julli ni mu amee solo ñu taxawalaat ci ñetteelu pont bi jéggukaay bi laaj la wàllu asaga ñeenteel bi ñu laaj la wàllu koor juróomeel bi ñu laaj la wàllu aj waaye yëpp nag mooy bu fekkee ne mënoon nga ko juróom bennee bi ñu laaj la wàllu njàpp ak dañal sobe ak lu ci aju mi ngi noonu juróom ñaare bi ñu laaj la wàllu topp ñaari waajur waaw nee na fa in jaa biha jamian bi tamaamiha yamurru alayha kalbarqi alxaatif wa illa xudifa fi nnaar wala iyaas billah nee na bu fekkee benn bu ñu nag lañ ko laaj wax dëgg yàlla tontu na ca te daana ko jëfee nee na kooku jéggi siraatam day mel ne melax bu naan tay rek yàlla waaye nee na bu dul lool nag bu fekkee amul ay tontu yu leer nee na day ñu sànni ko ci sawara wala iyaas billah yonente bi nag mooy njëkk a jéggi siraat nee ñu sallallahu alayhi wa sallam wal muminuuna jullit ñi bokk na ci li ñu war a gëm jullit ñi yanduruuna danañu xool a rabba borom bi fil xashri ca pang ma wala jannati ak ajana daaril uqba kër gu mujj ga këru xéewal gu mujj ga waaw saa borom sa ujuhun yawma isin naadira ila rabbiha naadira ay xar kanam yoo xam ne dañuy nëtax gis suñ borom subhanahu wa taala amii noonu nuñ koy gisee nag loolu bu ko lijjanti moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sa tarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadri la tudaamun da ngeen gis suñ borom subhanahu wa taala ni ngeen gisee weer wu mat xam nga waxut weer wu manqué weer wu mat nga xam ne du ngeen sikk sàkk ca gis ga waaw du jar boo xamte da ngay xool ak gis ko weer wi doog a feeñ kay lañ naan anamu waaye bu demee ba mat moom tabarkàlla loolu bokk na ci li ñu war a gëm wa yasfau yonent bi ibnu umar nuñ ko waxeti
lillazina ahsanul husna wa siyaada ñu ne yonent bi ba mu koy firi al husna dana mooy àjjana al ziyaada ñu ne mooy gis suñ borom subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla wërsëgal ndeysaan wa yasfau dana ramm bokk na ci li ñu war a gëm wa yasfau dana ramm al axyaaru tànneef yi mooy nit ñu baax ñi min baadi nabi ci ginnaaw ramm ko yonent bi ku ñu ramm nag fii muminin ci aji gëm muwahidin kuy aji wéetal yàlla muazzabi ku di ku ñu mbugal ngir jëf bàkkaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam am rammam waxaale wuñ ko waaye nee na bu rammee ba nit ñu baax ñi dégg nga moo xam yeneen yonent yeeg yeneen nit ñu baax ñeeg saxaaba yeeg nit ñu baax ñi nee na ñoom suba danañu ram même suñu borom tabaraka wa taala day ram moom am rammam moom tabarakallah dana bari waaye nee na ki ñuy ram nag dafa am ay sart bu njëkk bi mooy na nekk koo xam daa faatuwaale ak ngëm mu'min ba ca tege mooy na nekkoon mu waxit koo xam ne dawul bokkaale yàlla sa borom subhanahu wa taala waaw na nekk mu nekk muazzab koo xam ne xëy na daa def ay bàkkaar amoon na ngëm yàlla wéetaloon na suñ borom tabaraka wa taala waaye xëy na saytaan da ko mën muy def ay bàkkaar kooku bu ko yàlla jéggalut buñ koy mbugal dañ koy mbugal lu toll ne bàkkaar yi rek wala bokk sa borom sax du àgg ak moom foofu am na koo xam ne laataa ñu koy mbugal lañ koy ram nga dama du jaar sawara wala iyaasu billah am na koo xam ne day dugg ca biir ñu doog koy ram nee na kookee lañuy ram wala yashfa'una illa liman irtadaa ak ya'lam ma mi ngi noonu ñu ko waxee ca ayatul kursi man dha allazi yashfa'u indahu illa bi izni faaw nag ndigalul yàlla lañ cey am na ñoo xam ne nag yàlla danaan ñii bu ma kenn tinu ci ñoom bu ma kenn ñaan waaw moo tax ñoom xam nañ seen bopp nee nañ fa maa lanaa min shafi'in ñun de duñu am ku ñu ram yàlla nañ ci yàlla musal am na ñu waxit ca suratul mudaththir fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in nee na ñooñu ramkat yi mënuñu leen a ram yàlla nañ ci yàlla musal waaye wa rahmatullahi yërmande yàlla day taala kawe na moom yàlla am matale na kull amri in sépp cem imaanoo soo xam ne ngëmam nga ka darrati dafa mel ne fépp suuf atum nee na saa borom subhanahu wa taala képp koo xam ne am na ak ngëmul doon defee lu toll ne fépp suuf la rek yërmande suñ borom dana la làmboo ba kooka dana mujj génn bu dee kuñ mbugal dana mujj génn saa borom tàbbal ko àjjana ndeysaan bokk na ci li ñu war a gëm wan naaru sawara wal jannatu ak àjjana xuli xaa bindees na leen xàqan ci dëgg-dëgg daaree ji saa in ñuy ñaari kër yi fay li naimi ñeel fayu xéewal wa shaqa akuk texee di àjjana ak sawara suñ borom bind na leen ba noppi nekkul ne day xaar ba bis penc mu leen loolu a weranteel diggante borom xam-xam moom nag li mu waxee nii tey jàpp nañu moo gën a wér mooy bind nañ leen ba noppi waaw bind nañ leen ba noppi boo seetee xadis ñaari kër yoo xam ne benn bi fay la wax na fayu xéewal la ñel ña gëmoon tey topp ba ci des fayu ña texee di wala billah bokk na ci li ñu war a gëm wa afdalul xalqi jamian ahmadu salla alayhi llahu nicma sayid wa afdalul xalqi ki gën ci mbindeef yépp mbindeef yàlla jamian boole seen mu feddile ko bi mu indi alxalq rek matoon na waaye mu feddile ko ahmadu mooy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom nicma amul morom as-sayidu sang boobu ya wa baaduha ginnaaw ba nag alxalilu xaritu bi yàlla mooy ibrahima moo topp ci yonant bi fal mukallimu topp aji wàqante jag yàlla mooy yonant yàlla Muusaa ne moo tege fa nuuxun topp yonent yàlla nuux fa ruuxu topp isa mooy ruuxullaahi ulul asmi warom dogu ga hum mooy humu mooy ñoom wala nga ne hum ñoom kat ulul asmi ñooy warom dogu ga waaw boo déggee fas bi rek ma sabar ulul asmi mooy wa min ka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa alayhim salaam nee na ñoom ñoo gën ci mbindee fi saa borom yi waaw boo xoolee nag nee ñu yonent yàlla isa daa mel kii da koo mujjal fii waaye day mel ne moo jiitu yonent yàlla nuux kon boo nee ibrahim boo ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam tax na Ibrahim Moussa ne Isa dooga indi yonent yàlla Nuux waaye ñoom ñëpp daal tabaarkalla far rusul topp yonante yi mooy ñi yàlla xibaar te yónni leen summal anbiya topp ñañu solo mooy ñi yàlla jox xibaar summal malak alxaas summal malaku topp malaaka yi alxaas ñadi way jagoo waaye mooy malaayikul mooy alxawaas rek waaw mooy malaaka jibril mikaayil israfil asrail nee na ginnaaw ñee buñ jàllee yonantu yooya mboolem yonantu yi ñoo ci topp ñi ñu solo tegu ci malaaka yi nga xam ne ñoo gën a xejj waaw alxaas ña di ay xejj man ko firi su mal malak alxaas ña di ay xejj mooy jibril mikaayil israfil asrail nee na ñoo ci tege ginnaaw ñooñu nag fas siddiqu topp Seydina Abubakar Siddiq moo cay tege summa zun nusuk topp borom jaamu ko mooy Seydina Omar moo tax mu ne Omaru mu nekk atfu bayaan wala mu nekk badal Omar Seydina Omar
fa Ousmane topp Ousmane yalihim dana leen ménga Xaydaru Seydina Aliyu moom la ñuy dàkkandal Xaydaru waaw nee na ginnaaw ñeenti saxaaba yi xalifa yi ñoo ca tegu xam naa nag yi muy lim naan diw a gën léeg-léeg mën naa am daanaka ci ijtihaad daal waaye day mel ne am ci nas boo xam ne sariix la buy wane ne diw mii moo gën diw sariix bu wér xëy na daal ci nattale rek yàlla xam ndax moom day lim yi nga xam dañ ko war a gëm mimmaa yajibu i'tiqaaduhu wal jazmu bihi war caa dogu waaw loolu nag faaw yonent bi ci boppam tegtal na diw mii daa gën diw wala alxuraan leera ko ñu cee dooga mën a dogu wa illaa nag ijtihaad la moo tax sax dañ naan ku ñëw ne diw man de diw laa jàpp ne moo gën wax dëgg yàlla loolu moom xamuñ ci dara waaw ginnaaw yonent bi daal xam nañ ne moo gën ak yonent yeeg yooyu la ca tegu nag yàllaa xam li wér te wóor daal ñoom ay xeej yi suñ borom la yoo xam ne seen gëneel yàlla rek moo xam tabarkàlla waaye ci ahlu sunna wala jamaa daal ñoom noonu lañ koy tegalee loolu moo ci seen gis-gis bu dee ijtihaad loolu mooy seen gis-gis mooy Seydina Aboubacar Seydina Ousmane Seydina Aboubacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Aliyu ñu toogoon xalifa yonante bi alayhi salaatu wasalaam waaw bu dee sara bii nga yor nag muy sara ni ñu koy waxee sax Siraaju Saalik boo tollee fii yow donga bi yéen ñi su ko defee na ngeen dugg ci sara bi dana la leeral Seydina Aboubacar ni Siddiq waaw ndeysaan na ginnaaw yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo fi toog ginnaaw bi njàqare lu metti rek tabarkàlla nee ñu moo ko mujj faat ni ko borom sara bi waxe mu faatu guddik talaata diggante timis ak gee boo xam ne jumaadal axir juróom-ñetti fan daanaka moo ci desoon waaw ci atum fukk ak ñetti ci gàddaay gi ndeysaan mi nga amoon juróom benn fukki at ak ñett mooy 63 ans gis nga kon moo ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam moom nag ñaari at rek la toog ci xalifa gi ginnaaw Seydina Omar noonu la ko borom sara bi nettalee ginnaaw Seydina Aliyu ginnaaw ñoom ñu ci tegu mu ne war tib na nga toftale as-sittata juróom benn ya baaqil ashara way desi fukk ña ginnaaw boo xamee ne ñoom ñeent ñi jàll nañ neen da ngay xool ña des ci al asharatu al mubashiruna bil janna mu fukk ñi nga xam ne yonent bi da leen a bégaloon ci àjjana al asharatu al mubashiruna bil janna fukk ñooñi xam nga ñeenti xalifa yi ci lañ bokk boo génnee ñeent ñi juróom benn ya ci des nee na ñoom ñoo topp ci ñoom juróom benn yooyu nag boo ko bëggee mokkal bari na ñu ci taalif la waaye boo demee ca Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu xasidaam gi ñuy tuddee tuxfatul mutadarriin Sëñ Tuubaa lim na leen boo mokkalee bayit yi rek lu jàppandi la waaw ndax wayu neex la leen def waaw wayu neex la leen def waaye ma ngay tàmbalee ci bi hurmati siddiq gis nga Aboubacar wal Faaruq Seydina Omar judlee bil ixlaasi wa tawfiqi bi ak Ousmane gis nga Seydina Ousmane aqi nuurayni wa bi aliyin Seydina Ali wa ali di sibteer ñeentee daal di ñëw muraad na hablee fi dunyaaya ma uxraaya an nuura wal ulwa al masaaya daana bi xaq talaat ibnu ubaydillah wa bi zubayr ibnu al awaam wa aqi saadin mooy saad ibnu abi waqaas waaw daa dugg si najjini min dayni daana wa bi saidin mooy said ibnu zayd wabni awfin mooy doomi awf mooy abdurahman ibnu awf loolu lay wax abdurahman la tudd ibnu awf moo tax ma Sëñ Tuubaa ne doomi wabni awf najjini min kulli ma axaafu min fa daal di andi wa bi abi ubayda tajlub maa yufiid ila janabi wakfi anni maa yubid mooy abu ubaydata xamir ibnu jarrah fukk yaa ngi noonu waaw gis nga ni mu yombee fukk ñooñu ñooy al asharatu al mubashiruna bil janna kon ginnaaw ñeent ñee buñ jàllee juróom benn ya ca des nee na ñoom ñoo gën ci xeet wi ñoo gën ci xeet wi ndeysaan nee na fa ahlu badrin topp waa ahlu badar ña teewoon badar fa uhud topp ña teewoon uhud fal bayatu topp ña teewoon bayatu ridwaan waaw mooy ña jaayante war yonente ba taxta shajara xad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara ñooñi ne ñoo ca tege yooyu yëpp bu duggee sara bi dana la ko leeral luy xewoon dana la leeral badar uhud bayatu ridwaan nga xam ne dañoo ñëwoon di négocier ñu yëg ne ñu ne Seydina Ousmane yéefare dañ ko yongu rey ko yonente bi ne kon na ñëpp ñëw jaayante joxe seen bopp ñu jéem a fayul Seydina Ousmane ndekete loolu sax du dëgg ginnaaw ñoom ñu ne fa saa'irul ashaabi yi mboolem saxaaba yi ñoo ci topp mooy képp ku yor daraje saxaaba rek waaw mooy koo xam ne gëm na yonante bi dajeek moom tafaatu ci ngëm ga fa sa summal ummati topp xeet wi yëpp daal di ñëw yii nag bu ñuy wax mooy génération yi seen xam nga saxaaba yëpp tolloowuñu xeet wi yëpp tolloowuñu nee na
wa fi nisaai maryamun fa zahra fabnatu siddiqi baadul kubra. bu dee ci jigéen ñi nag nan lañ seen ngëneel nan la toftaloo mu ne wa fi nisaai bu dee ci jigéen ñi maryamu waaw saa borom moo ne ko yaa gën ci jigéen ñëpp waaw inna allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaai al alamin nee na fa zahra topp sayyidina Fatima mooy az-Zahra nee na moo ca tege famnatu siddiqi sayyidatuna Aïcha mooy doomi Abubakar Siddiq radiyallahu anhuma baadu ginnaaw ba al-kubra ku makka mooy as-sayyida Xadijatu waaye nee ñu Xadijatu mii sax moo jiitu sax nag Fatimatu maanaam dañuy wax ne toftale bi nga xam ne moo wér yàllaa xam moo di Maryamu moo gën sayyidatuna Xadijatu toog tego ca doomam ji tego ci mooy sayyidatuna Maryama sunu yaay Aïcha tego ci yooyu yëpp ay kii la rek fadla nisaai bintu imrana fatima fa fatima xadijata summa man qad barra allaahu wa xayrul xuruni ngën gi maasi maa mooy maas nga xam ne ataa dikku na fii ci ma annabi yonant bi bu dee ci seek bi jamono yi nag jamono ji gën mooy jamono ji yonant bi doon dund te loolu yonant bi moo ko wax ñoom ñëpp maanaam jëmmi jamono ja rek la ñuy wax teewul nag tolluwuñu ay ngëneel suma salaas topp ñett baadahoo ci ginnaaw ba suma salaasin topp ñetti jamono mooy ñetti siècle ñetti téeméeri at ya ca tegu aw aqrabi wala lu gën a jege wala boog muy ñaar yonent bi dana woon jamono ji gën mooy sama jamono ji topp mooy téeméeri at yi may dund topp ja ca tege am na nag ñu ne dana topp ja ca jege ñaari yoon la ko wax ñu ne benn yoon wala ñu ne ñetti yoon la ko wax moo tax ñu ne alqurunu salaasa al mufaddala kon téeméeri at yi nga xam ne moom la yonent bi doon dund ak ñi ci doon dund ak moom ak jamono ja ca tege ak jamono ja ca tege xarnu ba ca tege waaw ñetti siècle yu njëkk yi bi yonent bi saawee doon dund ak ba ca tege ak ba ca tegewaat noonu la ko yonent bi kon loolu ci wàllu maas la teewut nit mën naa nekk ci jamono jii nii waaw gën a ragal yàlla gën a baax ba gën kenn ku doon dund fee waaw waaye nag jëmmi jamono ja rek jamono ji ndax jamono mooy jamonoy alquran li gën a wér ci diine ji jamono jooju lañ ko doon dund lu jamono gën a dem muy gën a yàqu wasairu sax bi mboolem saxaaba yi udulun way maanu lañu kummalu way mat lañu wa maa jara la xewoon min xarbihim ci seen xare mu awala dañ koy taawil nee na saxaaba yi ñoom ñëpp udul ñu maandu lañu woon képp koo xam turu saxaaba dëggu na ci moom am na nag ci biir saxaaba yi ñoo xam ne ñu nga woon ci biir te la yàlla xam doy na waaw fiqiyaat yu ne nga woon ci biir waaye saxaaba bu wér waaw nee na ñoom ñëpp ñu maandu lañu waaye rek ay mbindeef lañ de ñoom seen biir am na ay coow yu amoon seen diggante ba ay xeex ay bakkan rocca waaw bi ñu rey Seydina Ousmane rey googu ñu ko rey lu bari fitna ju bari ci lañu rey Seydina Aliyu ay xeex am fa lu ëpp juróom-ñeenti téeméeri junni ci ay julli rek rayante nañ seen biir te ñoom ñoo jàkkaarloo di rente neen loolu dañ koy taawil rek dañuy jàpp ne ku ci nekk lu baax la taxoon a jóg teyit ay mbindeef lañ dañoo juum rek waaw yem ci waaye duñ ca nekk nag di ca xuus te ñun xamuñ ca dara fekkewuñ ko ba di ci jële bàkkaar wa malikun su ilmaan malik wa ahmadu ak ahmad ibnu hanbal wa shafii ak imaamu shafii abu hanifata ak abu hanifa al imam ja at taabii kadi taabii nee na borom ñeenti giir yaa ngoog abu hanifa na moom dafay fekk saxaaba waaw dafay fekk saxaaba moom moo tax moom tabarkàlla nee na ñoom ñeent ñooñu nga ne ko waaw mu ne ala hudan aji nekk lañ ci njub min rabbihim njub gu bàyyi ko seen borom wa rahma ak yërmande ñoom de ala hudan min rabbihim wa rahma ñi ngi woon ci ak njub de waaw koo ci topp rek macha allah bu dee da ngaa gis ne tegtal yam la jox gis nga ne moo gën a dëppoo ak alxuraan ak sunna nga topp ko topp nga yàlla wala ixtilaafu wóote ga nag ni'matun xéewal la li nu ma ñeel xeet bi wóote ga ñuy wóote nag xéewal la rek ndax mën naa am léeg-léeg ku ci nekk na muy gisa masala mi am na ci dëkk wala gox wala ci ay jamono ñoo xam ne moo gën a dëppook ñoom waaw ñoo gën a dëppook ñoom pas ci bakkan waaye xëy na buñ gisee ne lii moo gën a dëppook alxuraan ak sunna ca ñoom it gis na diw waxaat na nangam léeg-léeg loola moo gën ñu tënk lépp rek benn yoon daana wenn yoon rek la te nag bul fàtte ne mazhab ay gisin la waaw mooy ma dahaba ilayhi al imam wa rajaha mooy li imam ji gis ndax yi leer nañ ñi koy julleeg war yooyu ma du masabu kenn laysa masaban li ahadin yi leer waaye mazhab rek mooy ki diw mii nii la dégg aay wala xadis bi dégg-dégg boobee nag ñu ne hada ma dahaba ilayhi al imam rek ñu tudd ko mazhab koo xam ne nag jàngoo ba dañ ak réer bu baax a baax faaw da ngaa war a tënk ci mazhab ndax boo ko defut sànk faaw da ngaa war a roy ku xamul moom faaw da ngaa war a roy koo xam ne dem na ba nekk nag mujj taxit te yombut dem ba masala yëpp mu xam ko xam teqantali xam laay xam seeni sabab xam nangam kooku mën nay xool la gën a wér fa moom rek wal asariyu
wal ashariyu imam abul hasan al ashari nga xam ne moom la ñuy dàkkantale naan ashaira xudwatun royteef la muqaddamu ku ñu jiital la Junayd naa sunu Junayd mii mooy Junayd bi nga xam ne moo xaal yoonu tasawuf wala boobu moo ko teg yoonu tasawuf moom naka jekk amoon na mooy ay jikko rek waaye ñu ko xàjj nii def ko aw yoon wutal ko ay dawaabit ak ay xawaanin nee na tariqoo yoona ma mu yoon tasawuf mu xawum lu ñu jubal la waaw da imam ashari xaqida ashariya mooy borom téere bi xaqida bi mu doon jàngale mooy naka lañ war a gëmee yàlla dafa am ay école waaye école am nag tabaarkalla bu ñu école nag mooy ku ciy waxit da ngay wax loo xam ne alxuraan ak sunna rek moo ko saxal waaye da ci am nag ay déggin mu ne junne du yoonama lu jub la lil awliya ñeel na wàllu yi karaamatun karaama laa tun ko yooyu de bopp dee su ko weddi su ma duaa u topp ñaan nga nafaxo njariñam mu atharu aji jeexital la nee na karaama ahlu sunna wal jamaa dañoo nangu ne wàllu yi la dale ca saxaaba yi ndax ñooy wàllu yu mag ya yàlla day feeñal ay karaama ay xar baax bu dee yonent yi mu'jiza lay doon yàlla da koy feeñal ci ay nit ñu baaxam léeg-léeg ñu wax lu xam ne ñëwagut wala ñu def lu yéeme daal loo xam da ngay xam ne lii kiimaanu yàlla dëgg la ñaan it nee na ñaan njariñam amul werante nga ci lislaam day jàpp ñaan day def taasir day soppi suñu borom da ci wëlbati ay mbir wala nabiyin déet ab yonent xatt mukk yu jutabaa dee fi ko taan unsa muy jigéen yonent bu jigéen amut waaw yonent bu jigéen aw abdun wala ab jaam aw du aahatin wala boromab gàkk xabla naba njëkk ñu koy yónni muy njëkk yonent ga waaw yonent boo xam ab jaam lañ amut waaw bul wax yusufa de yusufa du ab jaam de waaw ab jaam du ab jaam de waaw jaay doole bokkut ak jaam wala naka noonu ab yonent du am benn gàkk-gàkk muy lu mel ne yonent bu gumba dégg nga wala yonent boo xam ne dafa lafañ yoo xam daal ay manquital yoo xam nit ñi mën nañu ko jee xeeb loola amut moo nag fii mu wax dana laataa ñu koy yónni li muy bàyyiloo xel mooy lu mel ne yonent yàlla yaquba gumba woon na waaye yooyu yëpp fekk na ñu yónni ko bañ xam ne kii ab yonent la mu joxe la mu war a joxe lépp dégg nga te gumba ga sax mujj na dañ ku mel ne ayuba am na yu ko daloon waaye loolu ca biir yonent ga la laataa ñu koy yónni loolu amutoon te yooyu ab diggante la am nattu la woon du feebar nattu bu yàlla teg nii ginnaaw mu dañ loolu taxut ñuy wax li ñuy wax mooy yonent boo xam ne daa bindoo noonu ab yonent ñëw yor benn loxo wala benn tànk su ko defee nit ñi di ko xaw a xeeb ci loola wala muy feebar ay ndoxum si tek nit ñi di ko daw yooyu lañu kii aw du aahatin nag man am naa ci beneen déggin mooy lan ba tey gàkk-gàkk mooy passé bu ñaaw ba tey ab yonent lu ko am ab yonent du nekk koo xam dafay nekk fii di njaaloog ànd ak gaay di tuxaka naan ba mu yàgg ñu xëy yàlla yónni ko su ko defee nit ñi mën koo fàttali loola loolu du am ci ab yonent passé bu ñaaw du ko am mukk waaw mi ngi noonu luqmaan waskandar ak al iskandar mi nga xam ne ab julli la woon laysa déet ñoom ñaar anbiya mooy minal anbiya bokkuñu ci yonante yi ay nit ñu baax lañu parce que al luqmaanu ne alxuraan yi nekk ay xikma ne joxoon naa ko xikma nee na fii arjeel aqwaali ci gën gaa lëng waxee lakin waaye awliya bi maana minal awliya ñoom ay waliyu lañu woon waaye duñ ay yonant daa am ñu wax ne ay yonant lañu wal xulfu wuute ga nag fil xidri ci xudar shahirun aji siiw la mun jëli aji feeñ la am mursalun ndax ab yonant la am laa wala déet waxee la waxees na balli am kay waalaa mooy waliyun rek mooy waliyu la bu dee xudar nag wax ji dafa siiw ndax yonent yàlla ndax xudar dafa waxoon ci alquran nu mu ko waxee woon sax la mu waxoon daal mooy suñu boroom lii may def ci suñu boroom la jóge yàlla saa boroom moo ma ko sant am ñu ne loolu kat day mel ne ab yonent la moo tax daal nee na moom werante yu dafa metti woon ci moom lool yonent mooy maanaam yonent sax ci xudar ñu mel noonu dañuy wax ne deesul dogu ne yonent lañ deesuñ dogu ne duñ yonent ndax boo dogoo ne yonent la fekk du yonent kon am nga koo jàppee yonent ne yàlla ko yónni mu mel ne da ngaa weddi boo nee du yonent te fekk mën naa am la wér mooy ab yonent la da ngaa weddi ko yàlla yónni waaw moom daal nit ku baax la rek nit ku baax la wali tamit ab yonent génnu ci rek waaw